asalaamualeykum sénégalais sénégalaises Sonko nu tàggaleeg noteel réew mi du fàtte ba ñu lay bundu xataal dàqal la teg la tuuma weer la Sénégal danoo meloon ne jaam yu nekk ci noteel ku wax ñu jàpp tëj di dóor di rey di suul ku ñàkk jom ba fekki nguur ga dootu jeel ku bañ ñu fab alal ja tëj ko def ko ndóol justice bi jéng topp nguur ëmb mbañeel alkaati siis procureur ak général takku ci fekki nguur ga am cëri dameel jikko yi yàqu am sëriñ su daa moyal gorus jullit su nanguwul ñu di ko mbaal ba tooñ ko teg ko tuuma tëj ko ñuy xool lii de la Ousmane Sonko xeex moo di noteel la daani nguur gu bew ga mooy indi ngëneel Sonko jomaay seen yitte ak seeni nameel suqali aar ak saytu réewum Sénégal Sonko jomaay jubbanti mooy seeni cofeel teg ca jubal dëggu liggéey jële fi ndóol Sonko jomaay jiite ci njub lañ ñu ameel bu ñu amee jëm dëggu romb bérisil Sonko jomaay seen yéene mooy def capital Afrique ak àdduna bi réewum Sénégal Sonko jomaay ànd liggéey bañ a tayel njub lañ ñu woote ku fi tooñ duñu ko baal Sonko jomaay ku leen di bañ def di xaleel opposition ci dëgg lay amee vegeel Sonko jomaay opposition bu xol ba ñuul ëmb kañaan du wax lu baax jërta wateel Sonko jomaay majorité lañ leen ameel assemblée tax lu ñu naal duñ ko rëppeel Sonko jomaay seeni cofeel ci Sénégal yàlla nañu làq ndam yu ànd ki ngëneel dimanche fukki fan ak benn ci weeru août 2024 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongo Baye Jagal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati